ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Conmigo vamos, no tienes miedo. Toda la gente conozco yo. Pelear y luchar, no igualmente. Diego Mari Begay. Man la luchar. Ak pelear. No igualmente bokkuñu. Bu leen jaawale. Begay su ma la pan caliente. Tu amigo mío mu tete bo sama xarit nga. Mbur bu tàng mooy pan caliente. Wóor jàmbaar ngi fi. Caatu Yaraax ngi fi. maa ànd ak tubaab bi ñëw def gërëm mel ni la tête ñun li ma naan noo Ceres Médo boo ko déggee ma ragaluma noo Ceres Médo tullu jaar ragaluma loolu dégg nga ma la si Ceres pelear vamos pelear de calle si quieres luchar vamos luchar en esta quedaría vamos si quieres es que lo juro no Ceres Médo
Ayonge. waa kii seen baba. Bécaye Sidibé Onge. waa kii yàlla. sama xarit Onge. sama xarit Onge. ni ma bëgg Onge. yaa baax Onge. noonu laa la bëgg Onge. bilaa wala Onge. kii Sidibé. tey loolu Onge. ñii tey day yomb de. mboolu bi.
mooy wóor